dem ak avocat mi yaru na lool gis naa Farba yaru bi avocat yi waxee ba pare sax journaliste bi doo ko wax mu ni man kay waxuma. joxe hélas. cey wuré ma dem na kën waxi mag dem na naataali loo ay doon jaay tey mu lamb looy bañ mu yegg si rek bu ko jàppal bés. jeudi le 13 bii le première audition wu Farba Ngom maa la wax lii tey nag demoon naa ak ay avocat am jëli convocation. ay at ci ginnaaw day Farba Ngom boo ko waxoon lii mu weddi la ni la loolu mënta ne ndax doole ja mu amoon l'homme fort puissant. dégg naa Farba Ngom ministre Macky Sall yeeg DG yi kum ci masa amal problème bi yow nga compter say fan xam ni da ngay tëb xanaa kooko amoon doole. dégg nga li mu wax nee na Macky Sall da ko doon jox poste mu ne ko soxlawuma poste li ma bëgg daal nga defal ma ko mooy su ma la bëggee gis-gis la su ma la bëggee dégg-dégg la. xam nga loolu moo dàq poste waay. Baye Assane Mesere mii nekk Solution TV saay-saay boobu tey régime bii fi nekk su ko woowoon ni ko Assane dana la bëgg a jox poste danaan déedéet bëgguma loolu mën naa nekk waayu ministère yeeg DG yi rek su ma leen bëggee gis-gis leen su ma leen bëgg dégg-dégg leen. xam nga poste sax poste dafay tënk nit ki day tax nit ki dootul am jot am benn genre responsabilité bu gàllu ci kawam ak yooyu te xam nga te lële bu ko amee bëgg leen gis ak dégg ak yooyu ma poste bee yem rek xam nga bële sax mooy ëpp kaañ. Farba ah jeudi la de incha allahu rabbi tey nag ma wax dëgg yàlla gis naa ko moom dem ak avocat mi yaru na lool gis naa Farba yaru bi avocat yi waxee ba pare sax journaliste bi doo ko wax mu ni man kay waxuma. dem leen déglu daal man kay waxuma. te ku xam Farba Ngom xam ne da daan wax tey nag nee na waxul da daan wax naan jël naa. xam nga loolu sax garaaw xam nga bi mu ne jël naa ay social fall ni que mu ni maa la ko wax. man maa la ko wax bee mara yi xam nga dafa tàmm loolu même ci conférence de presse bi sax am na fu mu waxee public bi wax mu ni maa la ko wax. ah Farba nag wax dëgg yàlla dañuy mbalak nii rek mais ñu ngi lay ñaanal tamit comme tout Sénégalais rek yàlla defal la jàmm ndax prison moom doo ko yéene kenn wax dëgg yàlla yow nag am nga temps may nan la temps xam nga waaw xam nga mystique moom boo ci defee 1 milliard kenn mënu laa tëj loolu moom waaw te yow xam nga si cumbukaay ëmm seen nga nekkoon xam nga fu ruq yu baax yi fu ñuy defee ay mystique ak yooyu waaw rawatina nga def ci milliard waaye loolu ban juge moo la mën a tëj yow ci Farba léegi bonne chance rek. joxe hélas.